Dejalo, sacó a casa más de ti, pero a casa.
Ibrahim al-Hadi Ibrahim al-Hadi di dom di dom di tahu al-Hadi Usman bali binyan tutu bali di moy tahu mom tudde na gor gi tudde na amba Usman tudde na ko dama tax sa babu asat tudde na ko dama mo ngi fi Usman waye mo ngi tamit tudde na sama papa asat dom ni moy asat yi nga xamni ñoo nekk ci la rek ni am nga tew rek doyna wa li rek bu fi yam ak na waye Mohamed Mustafa Touré mo tabani représenté fi wa ñoñal wa pakaw yépp ñu téw na Mohamed Sow ak ñeneen Kulim Ndium waye Kulim li tak Ndium do mëna li ñëpp waye bobo yi ñëpp yi tamit da sama xaritu bop Alhaji Yusuf Fati bu téwé kilifa kadamas yépp téw na mo ngi ci jataay té nak jataay bi ñoko ko ala salimatu sani ñi ngi lay sant ndax defé na mo fi jitt ñu sant gërëm ci ñu wajibu digen muy aja police ci ndax bes bi besam tam pa ko asan bi ram defa tay wa defa gel ci yonent bi ay jikko he yonent bi wala walé jikko buñ ko né asjet buñ la di séñu né asjet lol mo taw bu ngeen xaar ko rasul ñepp daal mo bokk nak kuy sa wasila mo ne a asa secret moy sama wasila mo nek sama digge tanya ngay sa yaram ma def bobu di bay nuyu mo ne ko waay dañ namba kaal bi def waye dañu fatte kaal bi mëna kaabi baangi bu ko gënne mu ne kaabi lu goor gi la baraka kaabi bi lay yow ay goor gi ne mom def na mo mom bu ko gënne yitte mom musa yoni besu sa papa asan musu fa yoni moy lay tay bo la ko jabot yeb man koy ne wa ko ja amna ni ñepp bëgg na waye bu bëgg ni mom def na am ndax mom moko gënne nuyu sama mari fi sama mari Abdul Qadir ak ñimu bappal jota def na ñom duma len dim sax lim nañ len ba fat ay nak ma jaati sama tuu soppe sama xal aya aya tam bay mi nga xamni mom de moy sama way ci sama xal do bay di ali tam way di serigne fu mu tok mom lay waxtan nit day am kilif kon nak wax jangom wax nañ dem di len dolé sant di len balu ak ci wéru for biñu nek ya nak di may
Dapat perhatian kita dua kali. Kalau dingin dulu kawan dari radio kau bayar mana lebih dingin dari beli radio pasti mana kau radio. Mui dingin tapi dapat lebih rukoh. Kau di muka dah, muka radio, muka dingin fokus. Betul tu dia kau beli rukoh. Lada dingin kok. Jadi kau kau lebih muka. Mm-hmm. Mm.